xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar naqar ak tiis nag la maire bu Ndakaaru daal di gonto niki tey jii ki nga xam ne nag moom moo di Barthélémy Dias ma ngay annoncé ci page Facebook am di wax ne nag ña nga xam ne ñoom la ñu daal di jàpp foofee ca Saint-Louis mu di ay gardam nag am na ci koo xam ne jamono ji daal dinay ñàkk bakkanam jiwu ci ki nga xam ne nag moom moo di Bassirou Diop moom moo jàkk bakkanam foofee nga xam ne nag moom moo di ca prison yu Saint-Louis boobu lépp xibaar ka koo xam ne nag du kenn ku dul ki nga xam ne nag moom moo di Barthélémy Dias di maire bu Ndakaaru ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne nag amoon na seen digganteeg waa Pastef foofee nga xam ne nag moom moo di ca Saint-Louis ci jamonoy campagne bi waraloon nag ñu jàpp ci lu toll 81 personnes yoo xam ne jàppoon nañu ne ñoo def yooyu lay ñaawteef nag moom Bassirou Diop mile ci la daal di bokkoon nag kon maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias mi ngi ñuy xamal ne kooke ñàkk na bakkanam ba tax na daal équipe bii di Buzz 221 HD ñu ngi koy ñaanal yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana firdawsi ak képp kum fa daal di fekk.